voilà donc tey ma bëgg partager ak yéen image bi ngeen di jàkkaarlool nii peut-être ñenn ci yéen mos nañ ko gis euh, xëy na amaana ñu bari ci yéen aussi mosuñ ko gis voilà parce que liñ koy partager bari na bariwul voilà dafa am solo aussi ni ma koy waxee saa su ne nit ki muy man muy yow mi nga xam te ne tey yow yaay teewlu tey nekk ci présentation bi nga xam fan nga féete nit ki dafa baax nga xam yow yaay kan xam fan nga nekk wala fan nga bokk ngir mën a xam fan nga jëm loolu ni mu baaxee ci àdduna ci lépp noonu la baaxee aussi ci li nga xam te ne tey moom mooy sa statut social maanaam ci lan nga nekk wala tey bu ñuy wax wutum xaalis naka ngay def ba am xaalis wala ñi am xaalis yan catégorie lañu comme ni ko Robert Kiyosaki partagé bien sûr yoon yi ñuy wute xaalis donc le cadran du cash flow muy ki nga xam te ne moom mooy employé bi ki nga xam te ni moom mooy euh, travailleur indépendant bi businessman bi ak investisseur bi donc aussi am na boo xam te ni ñun suñ jëm bopp ñun ñoo ko defoon xalaat boo xam te ni aussi ñun suñu gis-gis la donc ñu tudde woon ko le cadran d'Al Mokhtar aussi mu nekk cadran boo xamante ni ni ma ko gisee wala li nga xamante ne noonu lañ koy partagé dañuy jàpp ne aussi catégorie yi aussi ñoo am voilà muy ñan ki nga xamante ni moom mooy ni ma koy waxee saa su ne voilà dafa mel ni est-ce que c'est le bon cadran non may leen ma tuuti voilà parce que dafa manqué voilà non d'accord voilà voilà ngeen baal ma tuuti mu partagé waat sama écran voilà léegi comme ni ma ko waxee léegi bien sûr muy li nga xam ne moom ngeen di jàkkaarlool voilà le cadran d'Al Mokhtar donc ñu defoon ko ma jàpp ne catégorie yi ñoo am nit ki man ngeen xool bu baax a baax a baax donc ñaari ñi ngeen gis xaalis ñëpp benn mu jaar ci yoon yi ñu jàpp ne bi ci njëkk mooy maanaam né dans une famille riche maanaam bien sûr liggéeyoo sa xaalis maanaam nekkoo koo xam te ne da nga nekk entrepreneur wala da ngaa inventé dara wala dara déedéet waaye da ngaa juddu fekk say waajur am nga judd ci am-am gis ngeen loolu wala gisu leen ko bien sûr gis ngeen ko voilà donc kon boobu moo ci njëkk léegi cadran bi li tax mu am solo mooy daf lay identifier ñi nga xam ne dafa am loo xam ne change la maanaam du nit ki moom moo koy décider boppam yooyu nga xam ne nit ki du ko décider boppam nag bii daf ci bokk mooy ban juddoo ci famille bu riche loolu du par exemple kenn ci ñun fii tànnul fan ban famille ngay juddoo voilà kon nit ki mën naa juddu fekk ay waajuram am mu judd ci am-am boobu sens la voilà am keneen koo xamante ni tamit sens la muy lan gagnant du loto voilà donc peut-être mën na bañ a siiw Afrique lool mais fu mel ne États-Unis da ngay xëy gis nit ki mën na xëy xëy nekk millionnaire wala milliardaire parce que lan dafa gagné loterie carte donc loolu tamit beneen aspect la mais l'essentiel lu ñu yitteel fii du wax ci kii bi wala mais ay réalité yoo xam ne mi ngi am voilà mais boobu itam change la voilà donc téeméeri nit yu koy def benn ba moo ciy gagné wala 0 virgule nangam voilà kooku itam sens la te du ñëpp koy def bokk na ci aussi ñi nga xamante ni te nit ki mën na ko amee xaalis wala ñi am xaalis aussi ñu gis leen mooy inventeur nit ki dafa inventé dara boobu nag
xaw na yaatu mën nañ ci tudd ñu baree bari donc Mark Zuckerberg dafa apporter benn solution voilà bii nag mën na gën a yaatu mën nga nekk ku inventé dara wala nga innové dara maanaam yow mbir mi nga xam te ni yaa ko teg yow yaa ko sos par exemple Facebook ak yi nga xam te ni moom moo ci aju yépp dafa fexe ba connecté ay milliards yi nit ñuy wax mën a waxtaan ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ak WhatsApp c'est la même chose. Bill Gates loolu la def apporter benn solution aussi Microsoft iPhone aussi créateur de valeur inventé dara donc benn produit boo xam ne yow yaa ko créé loolu itam nit ñi li ñuy bari maam ay benn lañ ci maanaam pourcentage bu ndaw lañ nekkul loo xam ne aussi kon bien sûr ñëpp a ko mën a def wala yàlla mayu ko ñëpp bokk wala bu ko mayee ñëpp itam gisuñ ne ñëpp ñu ngi koy def kon moom mooy inventeur bi nga inventé dara wala nga ajouter de la valeur mën nga bañ a inventé dara mais nga inspiré wu ci li mu inventé nga def li nga xam te ne moom mooy innovation ci loolu nga xam te ni moom la créé voilà parce que tey ñaata plateforme ngeen commencé gis ñu def la même chose bi nga xam ne WhatsApp moo koy def pourtant am na yeneen yi fi jaar Viber jaar na fi donc essai yi nga xam ne peut-être Viber moom la def donc WhatsApp ci la inspiré woo gis ngeen Telegram gis ngeen yeneen ak yeneen Imo jaar na fi mais lan moo tax tey ñuy gën a utiliser WhatsApp parce que dafa am yu mu apporté même si que du moom moo ko njëkk a créé déedéet xam ngeen Viber daan na am groupe daan na am message normal Imo ñu bari ci yéen xam ngeen ko la même chose waaw kon WhatsApp bi mu ñëwee aussi peut-être dafa xool ci ay failles yooyu noonu mu ajouté ci ay valeur donc ñooñu itam benn catégorie lañ ñeenteelu catégorie bi mooy investisseur bi nag mooy ki nga xam ne juddoowul ci famille bu am xaalis gañewul loterie inventé wul dara itam waaye am na fullaay bu kee inventé dara mu jël xaalisam dugal fa waaw léegi ma leen di laaj ci ñeent yi ma leen présenté yépp ban ngeen am choix wu def ko comme que mënu leen par exemple xool fi ngeen di juddoo mënu leen ko gagnant di loto di ñëpp a koy def sax même waxuma la ak bay ñëppay gagné inventeur bi aussi nu ñu koy waxee pourcentage bu ndaw la effectivement bu leen ko jombale seen bopp aussi waaw mais lu ndaw a ndaw la voilà donc inventeur bi aussi bu leen ko jombale seen bopp effectivement mën nañu génn fii tey par exemple ñi ne ci mbir bi ñu ne ah diw kat génn na fi inventé na dara wala yu ni mel voilà mais ni ma ko waxee ñu ndaw la ñoo xam ne ñoom dañu leen ni lim ci àdduna bi aussi voilà ki créé lampe ki créé téléphone ki créé auto nangam nangam donc dañuy gis ba bu ñu ko créé ba léegi daanaka mën nga bañ a gisaat ku créé lu ni mel voilà léegi mu am kan ni ma ko waxee investisseur bi mooy kan moom bokkul fii yëpp waaye am na fullaay moom lan lay def day jël xaalisam dugal fii bu kii amee par exemple benn idée bu baax bëgg ko mettre en place mu jël xaalisam dugal fa fu kii nekkee milliardaire moom dina fa nekk milliardaire wala mu nekk millionnaire mais bu ngeen seetloo ci biir cadran bi kon da ngeen di gis ne investisseur bi moom ñëpp ko mën a nekk waaw parce que moom rek moo ci nekk loo xam ne wala moom moo ci gën a tasaaroo muy nekk loo xam ne ñëpp ko mën a def maanaam nit ki mën na am choix wu def ko sans problème voilà am na choix wu def ko voilà léegi ma leen laaj ci ñeent yooyu yi noonu dama leen delloo laaj bi est-ce que nit ki mën na choisir par exemple xool fi muy juddoo wala est-ce que nit ki mën na choisir aussi ne forcément damay gagner damay nekk millionnaire parce que damaa war a gagner loterie force wala aussi mu nekk inventeur ni ma ko waxee boobu it catégorie la boo xam ne ñaar yi dangay gis ne bii moo xaw a tane tuuti mais teewul itam lim bu ndaw a ndaw la voilà kon investisseur bi rek mooy ki nga xam ne wala mooy loo xam ne kenn ku nekk ci ñun fii ñu ne ci fi nga xam te ni tey moom mooy ci kóol bi yéen ñëpp ko mën a def ak fu sa statut social mën a toll maanaam xaalis boo mën a am moo xam da nga am ay millions moo xam li ngay gañe bari na wala bariwut mën nga nekk investisseur selon ses moyens voilà donc loolu laa bëggoon aussi partager ko ak yéen tey ubbee ko balaa ñuy ñëw ci li nga xam te ni moom mooy présentation wu tey bi donc voilà donc Mohamed investir bien sûr voilà investir mooy loo xam te ni tey wala li ngeen gis ni moom rek moom ngeen am choix def ko
waaw peut-être yu ci bari sens la par exemple même ba ma waxoon footballeur bi par exemple athlète bi muy sportif yi hmm, sens dafa am bu baree bare ñaata yoon nga gis xale boo xam ne tey mi moo dàq football ci koñ bi ci koñ bi wala kii bi amul sens su signé pro wala même par exemple li nga xam te ne moom mooy juddoo ci moom muy talent nit ki da koy judduwaale parfois même si que talent sans travail aussi du la yóbbu fenn même ba ci inventeur bi voilà donc loolu lépp da ngay gis ne maanaam nekkul loo xam ne nit ki moom moo koy choisir ngir man ko def maanaam xëy-xëy rek ne lii laa bëgg a nokk nekk ko déedéet waaw mais bien sûr attention mën nañu am xaalis bu baax a baax a baax te duñ jaar ci yenn yi waaw mën nañu choisir nekk riche bien sûr mais am na voie boo xam ne ñépp a ci mën a jaar maanaam amul xàjj amul seen voilà Moodu nee na comme man voilà comme yow lan fan nga wax bindal ñu xool voilà donc moom mooy voie boo xam ne ñépp fa mën a jaar amul xàjj amul seen voilà donc yow mi fo ci écran bi nga baal mi donc bul ma pousser ci ma nekk ci ñaari mbir voilà bàyyi leen écran bi ngeen di fo s'il vous plaît voilà voilà jàpp leen ci voilà donc ci noonu la ñuy duggee ak yéen ci li nga xam te ne moom mooy présentation tey bi merci beaucoup donc talent football bi effectivement ah voilà donc Modou moom temps am nga talent macha allah donc yàlla na la yàlla jàppale effectivement donc talent la boo xam mbir la boo xam ne tey da ngay gis boo yoo xam ne dañuy judd rek mais dañu am talent bien sûr voilà voilà Serigne Saliou Kawe nee na meññ la ak sos voilà waaw waaw wala fi leer nañ la merci beaucoup jërëjëf voilà donc leader baa mu ne investir bien sûr donc mbir la boo xam ne ku nekk ci ñun am na choix def ko maanaam mënu cee trouver excuse voilà donc même boo nekkul inventeur aussi mais mën nga par exemple société bi en tant qu'entrepreneur mën nga trouver ay problème donc nga apporter ci ay solution voilà donc mais da ngeen di seetlu na ni ma ko waxee ñu bari ñoo xam te ne tey ay ñu am xaalis lañ donc benn ci yii dañ ciy jaar mais am na ci yoo xam ne change la voilà donc mais am na ci yoo xam ne aussi donc seeni borom dañu jaar ci yoon bi te ku ca jaar aussi di nga am même résultat bi voilà parce que nekkatul lu ñuy làmbatu loo xam ne ñu baree bari jaar nañ fa merci beaucoup ci seen participation ci loolu aussi voilà léegi tey présentation bi nekk présentation bu am solo boo xam ne dañuy ñëw ci li nga xam te ni moom mooy back office bu MLC voilà voilà comme bu ngeen duggee seen compte ngeen agsi ci seen passe d'accueil comme nii donc présentation tey bi dañuy concentré wu uniquement ci back office bi njariñ yi nga xamante ni mi ngi ci ak naka la leen mën a servir donc en tant que investisseur yi lépp da nga ko war a comprendre donc dañ leen di njëkk a présenter li nga xamante ni moom mooy tableau bi ngeen di njëkk a jàkkaarlool bu ngeen duggee muy bi ci njëkk mooy passe d'accueil donc bu dee téléphone la boo ñëwee ci sa ndeyjoor ñetti rëdd yi ci sa ndeyjoor moom ngay cliquer donc di nga gis onglet yi nga xamante ni tey moom la ñuy wane passe d'accueil actualité événement investissement transaction monétaire pour les partenaires documents service d'assistance promotion après quitter donc dinañ leen ko waxal wala benn par benn fenn fu nekk lu fa nekk ak lan la leen jëriñ donc su ngeen duggee seen passe d'accueil MLC li ngeen njëkk a gis aussi bien sûr di ngeen gis fii seen profil voilà par exemple bu dee téléphone bi donc mën ngeen ko gis comme nii donc ñu bindal la sa tur defal la fii moom profil voilà donc fi ñu nekk nii kon moom mooy passe d'accueil bi voilà mooy boo duggee fi ngay njëkk a jot passe d'accueil lan moo fa nekk souvent tableau bii ngeen di njëkk a jàkkaarlool
ñu bindal leen attention la réduction de l'escompte se produira dans quelques jours wala nangam bindal la ñaata nombre de jours donc lii lan la fi xam leen ne MLC chaque mois maanaam weer bu nekk bu ñu dugg paari day gën a wàññeeku maanaam paari day gën a cher voilà maanaam par exemple pack bii ngeen di jàkkaarlool nii nga xam ne par exemple pagu $1000 nit ki mi ngi am par exemple 1 100 et quelques mille par exemple ci pack boobu da ngay gis ne buñ dugaatee ci beneen weer bi maanaam ki ko njëkkoon a activé pack bi maanaam li nga ci mënoon a am ci bii budul fekk xanaa promotion am budul loolu da ngay gis ne weer bi ñu duggaat day gën a wàññeeku kon réduction de l'escompte loolu la tekki maanaam paari day gën a seer saa su ne maanaam li nga mënoon a am ci $1000 wala $1500 weer bu nekk day gën a seer bokk na ci bu ngeen duggee seen back office li ngeen ci gisaat mooy balance gi da ngeen ko gis par exemple fii lu muy jariñ alimenter le compte di ngeen gis fii ñu bind alimenter le compte wala balance nag ñaari mbir nga fa fii ñu bind compte d'investissement ak portefeuille électronique lan mooy njariñu compte d'investissement bi boo defee dépôt ci sa compte direct compte d'investissement lay ñëw maanaam li nga xam ne da nga ko bëgg a utiliser ngir investir compte d'investissement lay nekk li nga xamante ni tey da nga ko am comme bonus ci sa partenariat donc fii lay nekk aussi portefeuille électronique voilà donc kon boo bëggee alimenter compte bu mu ci mën di doon ñaar yooyu yëpp boo cliquer alimenter par exemple da ngay cliquer alimenter bës naa ko ngeen xaar tuuti mu ñëw su fekkee da ngaa bëgg a alimenter compte d'investissement donc boo ñëwee fi mu nekk nii fi nga koy bàyyi nga daal def montant bi fii par exemple ma def $100 gis ngeen su ma defee $100 du ma bësaat feneen damay wàcc bu la ma bës continuer damay wàcc mu indil ma moyen de paiement yi ki bëgg a fayee carte Visa par exemple wala Mastercard wala bu mën di doon mu sélectionné ko nii ki bëgg a fayee USDT mu xool ban USDT ban réseau lay tànn mu xool ko mooy lan BP20 mu sélectionné ko soo ko sélectionné après gis nga mu andil la beneen kii gis nga mu andil la beneen pass nga sélectionné j'accepte les conditions après nga continuer voilà boo continuer am na adresse bu mu lay andil moom ngay copier nga dem nga yóbbu ko donc su fekkee da ngaa bëgg a alimenter aussi sa portefeuille électronique itam da ngay bës portefeuille électronique mais attention bala maa jàll foofu su fekkee tey par exemple promotion dafa am su fekkee bëgg ngeen am ci promotion bi compte d'investissement bi ngay def dépôt bi voilà bàyyi leen ci xel boo ko defee portefeuille électronique doo am bonus bi voilà par exemple gis nga su ma cliquer nii portefeuille électronique gis nga su ma wàccee da ngay gis ne même su ma defee $100 voilà merci beaucoup gis nga fii gis ngeen bonus bi amu fi voilà ngeen bàyyi xel détail yooyu aussi mais fii lan lay jariñ en tant que partenaire par exemple yow mi nga xam ne yaa ngi signé nga ko programme partenariat bëgg a dimbali aussi ñi nga xam ne ñoom ngay bëgg a defal dépôt dollar wala ñu mel su fekkee tey ñoom xamuñ loolu xamuñ lii crypto mënuñu def dépôt ak yooyu yow mën nga def dépôt direct ci sa compte portefeuille électronique après nga transférer leen ko voilà donc loolu moom mooy utilité bi aussi voilà donc kon loolu moom mooy première wala li aju ci li nga xam te ne moom mooy balance voilà donc xaaral ma dugaat fi ba tey parce que wala loolu dinaa ci ñëw détail bi ci des donc comme ni ma ko waxee ñaar yooyu moo fi nekk compte d'investissement ak portefeuille électronique di ngeen am itam pour ñu bari di ko laaj aussi pour les partenaires fi ñu bind nii pour les partenaires voilà fii itam boo cliquer fii gis nga di nga gis détail yi voilà dina la bindal sa statut gis ngeen par exemple fii dañu def partenaire national bien sûr voilà donc su fekkee statut client kese nga maanaam signé woo le contrat de partenariat da lay bindal client kese maanaam effectivement xam leen ne yow mi investir mën nga nekk simple investisseur kese sans nga def programme partenariat bi ñi nga xam ne bëgg nañ aussi di gagner xaalis ci entreprise bi pour l'instant aussi ñooy signé programme partenariat bi commencé def promotion entreprise bi voilà te teewul seen investissement aussi mën na leen rapporter ëllëg leneen aussi parce que loolu moom mooy li ëpp solo voilà donc fii di nga gis am détail yëpp donc inscription dans la première ligne ak sa réseau bi yëpp nu mu toll donc fii lu am importance ñu bari dañ koy laaj man dañ naan la sama lien partenariat fan la nekk gis nga fii mën nga ko fi copier aussi voilà donc copier le lien de partenariat donc foofu kon loolu ngeen fi am li ci ëpp solo bokk na ci li ngeen fi am itam seen pack bi nga xam te ni seen pack yi nekk en cours sax laay wax bi ci gën a jege maanaam paiement bi gën a jege moom la lay afficher fii par exemple man pack yi ma yor gis nga daf lay indil ne la pack bi nga xam ne moom moo maanaam procès paiement bi gën a jege te mu war a nekk ma xool le 10 novembre moom la ma indil nii su fekkee tey par exemple bëgg nga gis yeneen pack yi nga am tamit mën nga cliquer fii par exemple autre pack d'investissement mu indil la ko voilà donc da ngay gis kon à part pack de $1000 yaa ngi gis packu $5000 $1500 maanaam ñaari $1500 par exemple
voilà donc su fekkee am nga yeneen pack yi itam yëpp di nga ko gis fii mais l'essentiel moom bi mu lay afficher fii mooy premier pack wala pack bi gën a jege voilà donc loolu lépp pour fàttali la ko donc bu ngeen xoolee mi ngi leen bindal fii date du prochain paiement daal lay wax 10 11 mois 2025 voilà soo ko bëggee fay itam boo cliquer fii gis nga boo ñëwee mes investissements da la fay yóbbu direct mais loolu dinaa ci ñëw ba tey donc pour dem mes investissements mën nga jaar fii direct pour jàll fa fay wala nga dem investissement bu ma ci accès dinaa ci jàll donc bu li ngeen am ci pass de kay aussi bokk na ci actualité yi par exemple comme par exemple li ñu ne la il reste 3 jours le 1er octobre l'escompte sera réduit mooy information bi mu la doon jox ci kaw rek voilà donc maanaam dernière nouvelle maanaam xibaar yu mujj am ci entreprise bi donc yu bari dañ koy affiché fii donc boo wàccee yooyu ngay gis nga bonus 20% beeg yeneen yu ni mel voilà donc kon bu ñu jugee ci pass dëkk yi bu ngeen duggee seen téléphone man ngeen dugg di ko def ak ñun bu leen neexee actualité moo ci topp actualité voilà actualité bi tam lu muy jariñ ni ma ko waxee comme foofu ma leen wan sànq rek donc nouvelle projet bi ngeen fay gis présentation yi ñuy def gis ngeen par exemple présentation bu ngeen xoolee di ngeen fi gis présentation bu Sénégal bi gis ngeen ko nii voilà donc ngeen dugg ngeen lire ak article bi wala rapport bi voilà gis ngeen lii Sénégal la woon voilà donc Sénégal la Togo voilà defe naa ñaari pays yooyu la wala ñett sax même voilà donc boo duggee ci biir dina la jox détails yi voilà donc actualité kon lépp lu moo xam présentation yi moo xam yenn par exemple information bu bees bu ngeen duggee actualité di ngeen ko fa fekk gis ngeen ko nii voilà donc toutes les actualités wala toutes les dernières nouvelles xibaar yi mu jigéen yëpp di ngeen ko am fii voilà kon actualité bi loolu la bu ngeen jógee actualité bi ci topp mooy lan événement voilà bi ci topp mooy événement événement itam fi ngeen di fekk webinaire yi war a am ci semaine bi gis ngeen ko ni par exemple webinaire bi ñu nekk nii tey jii moo nekk nii gis ngeen ko nii bu ko defee xamal ne webinaire bi képp ku investir ci par exemple ci projet MLC mën na ci am accès parce que lien bi dañ koy partager fii aussi par exemple di nga gis koo xam ne par exemple surtout bi muy nekk bi ñu doon def suñu présentation en France da ngeen gis ne suñu yeneen mbokk yi dañ ci doon ñëw yéen itam am ngeen la possibilité d'assister yeneen li nga xam te ne moom mooy ngeen fekkee yeneen présentation yi su fekkee bëgg ngeen ko kii parce que bari na moo tax ni ma koy waxee nit ki amul excuse présentation projet bi rek bu nit ki duggee surtout bu fekkee comprendre na français am na possibilité de suivre ay présentation yu bari ngir gën a mën a comprendre projet bi gis ngeen ko kon actualité yi moo fi nekk voilà gis ngeen su ko defee boo ko soxlaa boo duggee mën nga ko copier mën nga copier image bi mën nga copier aussi jaar ci aussi pour dugg ci webinaire bi lépp voilà moo xam présentation yi nga xamante ni moom mooy webinaire yi donc kon foofu ñaari aspect moo fi am bu ngeen xoolee fii da lay bindal webinaire mooy cela veut dire que yi nga xam ne day am en ligne mais boo cliquer réunion fii maanaam mooy yi nga xam ne présentation physique la yooyu ay présentiel la gis nga ba wàccee di nga ko gis nga yi ay présentation yi war a am Burkina la ñaari yëpp dina la ko jox la date bi Haïti la aussi ak représentant wu Haïti foofa voilà conférence physique aussi gis nga ba tey Burkina Togo donc voilà Togo gis nga Yaoundé Cameroun donc présentation yi war a am ci mois bi wala yi gën a jege fii ba le 15 presque fii ak 15 jours dina la ko jox voilà kon foofu loolu moo aju ci li nga xam te ne moom mooy événement ñu war a ñëw ci partie bu am solo aussi bi ci topp muy investissement fii ñetti mbir lañ fiy fekk te ñett yëpp a ñu soxal pour ki nga xam ne day bëgg a activer pack day soog a bëgg a activer pack am na deux possibilités bu su duggee pass dagay am na fu ñu bind choisir un pack d'investissement wala itam mu dugg fii investir voilà mooy partie bi ngay njëkk a jot voilà mën naa leen ko zoomal voilà donc investir voilà donc mooy partie bi ngay njëkk a jot fii boo wàccee di nga gis pack yi nga xam ne moom moo nekk en cours bu amee promotion aussi souvent dañuy yëgal pack yi nga xam ne moom moo nekk promotion ci kaw voilà donc di ngeen gis pack bi ku bëgg a activer pack kon fii lay jaar gis pack d'investissement yi gis ngeen ko nii pagu $100 pagu $1000 pagu $250 pack yu ruus yi ci kaw mooy pack yi ngi nekk en promotion donc $1000 ba $20000 léegi pack normal yi nag mi ngi nii voilà mu commencé $100 paiement unique $250 mën nga ko fay ci 10 mois wala paiement unique pagu $500 aussi maximum 10 mois wala paiement unique mu defal la ñaata 767 250
pagu $1000 bi aussi li ci nekk ci ay part nekk 1 549 500. Donc nga xam ne noonu la donc $1500. Donc yii mooy pag normal yi noonu la ko toppoo ba 20 $20 000 gis ngeen ko nii voilà. Donc su ko defee pag boo xoolee ci kaw par exemple fekkee ay pag daa am pag yu nekk en promotion xamal ne tam yow mi nga xam ne da ngay soog a inscrire mën naa am différence tuuti. am na lu ñuy tuddee pack welcome boobu pack $100 la boo xam ne ñii soog a inscrire lañ koy may pour ñu profité ci pack boobu boobu boo xoolee li ko wutalee pack $100 normal bi pack boobu moo ëpp ay part parce que genre neexal la boo xam ne bienvenue la su ko nit ki activé da ngay gis ne part yi ci nekk moo ëpp ci pack $100 bi mu nekk bi nga xam te ne moom mooy pack bu normal bi. nit ki noonu itam pack bi nga xam ne dafa nekk en cours aussi par exemple pack $1000 bi nga xam ne en promotion la moo ëpp pack $1000 normal bi parce que bii boo ngeen xoolee 1 859 400. te pack $1000 normal bi ngi nekk 1 500 et quelque. ni ki noonu par exemple nañ jël pagu $5000 bi gis nga li ci nekk ci ay part bu dee promotion bi 11 14250. boo ñëwee pourtant boo xoolee pagu $5000 bi normal day nekk gis ngeen ko nii day nekk 8 472 500. donc da ngay gis ne promotion bi lan moo tax mu am solo mooy da nga gis foofu plus de 2 millions de parts yoo xam ne gratuite lay doon. maanaam bonus la donc moo tax mu am solo donc xool leen bu baax a baax ba am na différence yu baree bare donc te lii aussi ci weer bii lay am maanaam après ci lay jeex donc loolu moom mooy première partie bi nga xam ne moo ñu intéressé foofu mooy investir ak fi ñu def part versée ak mes tempéraments kon ñett yi ñoo fi nekk donc suñ ñëwee ci deuxième point bi part versée aussi ba tey ñu ngi investissement de voilà donc bu ngeen ñëwee part versée fii. yow mi nga xam ne bi nga dugg see ci projet bi yàggul fii doo fa gis dara par exemple premièrement par exemple su fekkee dafa laa bindal fii 0 bul jàpp ne amoo fa dara déedéet mais ñi nga xam ne dañoo amoon ci part technologie bi la voilà par exemple am na ay pag yu nekk en cours donc li ma jot a fay donc da lay bindal ñaata part nga fa am voilà léegi yow mi nga xam ne bëgg ngaa gis say part yi nga jot a fay da ngay cliquer fii fi ñu bind création de technologie du système CGM wala RND da ngay cliquer fii. ci suufam la première ligne de production sous contrat en Chine la première ligne de production ngay sélectionné soo ko sélectionné gis nga mu rechargé waat page bi daal lay andil yow part yi nga jot a fay ak détails yi gis nga déjà par exemple part yi nga jot a fay fi mu toll nii li fi nekk 3 616 000 et quelques daal lay wan aussi donc détails yi paiement yi voilà gis nga di la wax paiement yi aussi gis ngeen ko nii. donc moo xam 200 parts yi ñu la jox comme cadeau wala paiement yi nga def détails yëpp dinañ la ko jox maanaam historique bi daal di ngeen ko fekk histoire des paiements lañ ci sax bind. voilà donc kon foofu ngeen di ñëw ngir xool li ngeen jot a fayagul wala part yi ñu leen jot a versé fan la nekk mooy part versé fu am importance te ëppati solo muy mes tempéraments kon xamal ne yow mi nga xam ne da nga activer pack ba noppi boo bëggee fay fii ngay ñëw voilà mën nga ñëw investissement direct. wala boo doo soog a dugg ci sa passe d'accueil maanaam pack bi mu la andil am na foofu mu bind mes investissements ci suuf bu la neex nga cliquer ko boo cliquer itam ba tey fii la lay andi directement. donc gis nga bu ñu cliquer mes tempéraments da lay indil pack yi benn par benn gis nga pagu $5000 ligne production 1 nga cliquer par exemple afficher le calendrier de paiement mu wan la ñaata paiement nga ci defagul ak date bi nga xam te ni tey moom moo sës ci nga war a fay mi ngi nekk 14 11 mois 2025 maanaam 14 novembre voilà nga jàllaat. gis nga par exemple fekkoon tey dama bëgg a fay pack bi su ma ñëwee damay sélectionner paiement ordinaire su fekkee benn paiement laa bëgg a def maanaam benn paiement boo xam ne dama koy def noonu kase voilà daal di ñëw bés régler mu daal di fay mensualité bi ci topp su fekkee damaa bëgg a def par exemple bu fekkee itam damaa bëgg a pousse samay weer ni ma leen ko waxee fii ngeen bàyyi fi xel sew bu am solo am na fi mooy su fekkee damaa bëgg par exemple bëgguma am weer yi di ñëw ma am ay pression. su ma koy fay mën naa koo xaajale même bu fekkee damaa def dugal $500 pour fay 5 su ñu koy waxee 6 mois wala nu mu tuddati 10 mois teewul damay ñëw fii dama koy bàyyi noonu maanaam damay bës réglé dama koy bàyyi ci paiement ordinaire bi di bës réglé muy fay mu bësaat mu fayaat mu bësaat mu fayaat. léegi loolu li ci am solo su fekkee pousse naa nag ba mu dem 3 mois 4 6 mois su ma neexee su may fayati du ma def paiement ordinaire mais damay cliquer remboursement anticipé. léegi loolu lan la lay jariñ remboursement anticipé li mu lay jariñ mooy daf lay jox ay bonus yoo xam te ni boo ko defee da nga koy am léegi nag loolu du la tee fay par exemple su fekkoon damay fay par weer par exemple weer bi ma fay ñaari paiement yoo xam ne dama cliquer fii remboursement anticipé
remboursement anticipé bi li may jariñ mooy bonus bii waaye du ma teree fay weer bi ci topp pour muy leer. donc su fekkee pousse naa 6 mois ba 7 mois su ma neexee paiement yi may def ci biir 6 mois yooyu yëpp ma koy def ay remboursement anticipé. parce que su fekkoon tey da ngay gis ne su ma waroon a am 1 million de parts kese wala 10 millions de parts su ma jeexee mën na ma am 1 million wala 11 millions de parts wala 12 millions nga xam ne day mel ne 1 million yëpp wala 500 000 yëpp yi ma ñëwee ay bonus la. donc loolu moom mooy avantage bi aussi ci remboursement anticipé bi mais du la tere fay pour ngeen bàyyi ci xel. donc voilà paiement automatique bi tam li muy jariñ mooy su fekkoon tey sa compte am nga fi xaalis maanaam sa compte d'investissement bu date di paiement bi jotee mu fay ko automatiquement sans ngay dugg def ko yooyu donc loolu lay jariñ aussi voilà mais day fekk nga am fii xaalis donc boo waatee itam gis nga dina la andil yeneen pag yi nga am yëpp gis nga dina la ko andil boo cliquer fii afficher wala le calendrier de paiement boo cliquer gis nga moo la kañ nga ko war a fay par exemple gis nga bii pousse nañ ko ba le 18 janvier 2026 donc xam nga loolu sori na comme bii par exemple bu ma neexee bu ma ko doon fay ma def ay double paiement maanaam ay remboursement anticipé donc la même chose aussi boo ko bëggee fay da ngay ñëw bës régler donc xamal ne saa su ne pack bi nga bëgg a fay da ngay dem ba ca booba nga soog a bës régler voilà donc gis nga pagu $1000 bi moom it aussi gis ngeen la même chose 10e mois 2025 voilà voilà octobre. donc beneen bi itam par exemple gis ngeen bi donc gis nga pag yi fi nekk yëpp dala koy andil maanaam pag yi mooy pag yi nga xam ne yow moom nga activé di ko fay par ndànk-ndànk donc afficher le calendrier de paiement gisoo ba tey boo wàccee gis ngeen par exemple bii gis ngeen bii mi ngi nekk 5e mois 2026 maanaam fii ba mai su ma neexoon toog bañ a fay pag bii ba bu ma neexoon fi mu ne parce que pousse naa ko mais lii avantage bi mooy su ma neexee heure bu may fayate su ma ñëwee xoolal soo ñëwee sélectionné fii rek cash bi voilà. sélectionner ñaata nombre de paiement nga bëgg a def su ma fekkee damaa bëgg a def 2 damay cliquer fii su fekkee damaa bëgg a def 5 par exemple ma bës nga gis ne kon daa sélectionner 1 2 3 4 5 6 voilà 6 daf may wax 6 yi ñaata la $300 la kon donc nga xam ne day fekk ma def dépôt li ma soxla fii su ma ñëwee bës régler waaw yooyu yëpp da koy def kon ay paiement anticipé gis ngeen su ma ko defee dina am ay bonus par exemple comme que par technologie bi la wala daf ci am 488 par la bokkut ak production bi moo tax mu gën a kii voilà donc investissement xam leen ne kon loolu moom moo fa nekk voilà léegi bu ñu jógee investissement ñuy war a dugg aussi ci beneen partie boo xam te ni itam dina soxal partenaires yi muy transaction monétaire voilà mooy bi ci topp transaction monétaire duggoon nañ fa léegi par exemple bi ñuy dugg ci alimenter le compte fii itam bu ngeen ñëwee compte d'investissement di ngeen ko gis ni voilà donc fii nag par exemple compte d'investissement mën nañu bañ a yitteel lool mais dañuy cliquer fii ñu bind portefeuille électronique lan la ñuy jariñ en tant que partenaire ni ma ko waxee souvent su fekkee tey dama am xaalis par exemple fii yéen a ngi gis $432 moo fi nekk su fekkoon tey bëgg na maa envoyé kenn benn partenaire tey dama koy jaay dollar par exemple mu soxla woon $100 $200 ma récupérer CFA bi souvent mooy méthode bi gën a gaaw moo xam nga bëgg a retirer mais aussi nga dimbali nit ki mu teel a am dollar bi aussi nga wax ko sa prix ngeen déggoo mu nga jaay ko mu jox la CFA bi nga envoyé ko direct ci compte am boobaa naka nga koy defee da ngay ñëw fii fi ñu bind virement de fonds moom ngeen di cliquer voilà bu ngeen ñëwee virement de fonds par exemple ngeen wàcc gis ngeen man dañ maa wax ne vous avez dépassé la limite mensuelle pour les transferts de fonds voilà maanaam comme Wave rek ni muy wax maanaam da ngaa plafonné maanaam li nga war a envoyé ci weer bi da nga ko atteindre dafa kii par exemple bu ma bëggoon a envoyé nii du ma mën a envoyé kenn par exemple voilà mais boo ñëwee l'essentiel mooy da ngay dugal fii kooku dalay jox email am email MLCM nga dugal ko fii voilà après nga cliquer trouver maanaam bul fàttee bës trouver da ngay bës trouver ba mu indil la turam wane la diw la d'accord parce que su fekkee email bi mu la jox normal rek du ko gis donc mais boo cliquer trouver ba mu gis ko après nga ñëw fii ci suuf nga def montant bi nga ko war a envoyé par exemple $100 ah après nga bës fii ci suuf ñu bind transfert boo ko bësee rek automatiquement day dem ci compte am voilà fekk yow it récupéré nga sa xaalis aussi su fekkee itam da ngaa bëgg a def boobu mooy transférer à un partenaire maanaam kenn koo xam ne mi ngi ci biir nga bëgg ko envoyé dollars yi nga am sa compte portefeuille voilà moo tax li ma leen koy waxee programme partenariat c'est très important bu leen ko négliger voilà par exemple yéen a ngi gis si $432 ko $132 dara la voilà dara la donc day tolloog salaire ñenn ñi Sénégal te loolu lépp nit ki bi nga koy am sa téléphone nga ko amee entreprise moo la ko fay directement sans problème
voilà te lii amul limite defal naa leen démonstration bi tey comme que loolu du sujet bi mais waxoon naa leen ko ci suñu présentation bi passé li ngeen ci mën a gagné nu mu toll. voilà donc à un partenaire mais entre les comptes aussi par exemple mooy su fekkoon damaa bëgg a jëlee sama compte portefeuille électronique yóbbu sama portefeuille compte d'investissement fii laay ñëw fii lii moom su ma ko doon def dina nangu parce que amul problème su fekkee damaa bëgg a envoyer par exemple $200 ci sama compte voilà 200 su ma cliquer transférer rek day dem automatiquement ci sama compte d'investissement. voilà donc fii loolu lay jariñ ñaari itam par exemple bu fekkee kenn dalaa jaay aussi comme par exemple ni nga xam contacter Al Muxtaar ne ko bu fekkee am nga dollar envoyé ma ko mu jox ma CFA bi su ma la ko transféré day ñëw ci sa portefeuille électronique direct léegi yow soo ñëwee lii faaw nga def ko bu fekkee ku ko mus a def dina am ay yum la indil ay conditions yum la indil nga pour nga accepter ko da ngay sélectionner ñeenti yëpp après nga bës continuer c'est simple léegi après nga dugal montant bi nga bëgg a transférer après nga bës transférer mu dem ci compte d'investissement bi direct su ko defee nga soog koo mën a utiliser voilà donc fii boo ñëwee mouvement des fonds donc daf lay jox historique bi aussi maanaam transfert yi nga def ak yu ni mel gis ngeen historique bi yëpp da koy dugal fii wala bonus yi nga jot ak nangam nangam voilà mooy ay bonus ak yëpp da la koy bindal voilà donc yi nga xam ne da nga koy recevoir retrait de fonds aussi bi nag moo xaw a gën a complexe bi moom donc su fekkee ni ki par exemple xam na ni ñuy kii ci wàllum crypto wala yu ni mel soo ñëwee daf lay wax mu ne demande de retrait par exemple day fekk nag bu boobaa nga choisir fii ba pare fi ñu def méthode de retrait de fonds nga choisir naka laa bëgg a retirer sama xaalis soo ñëwee gis nga ne système de paiement ma choisir voilà ndax Bitcoin laay tànn wala Payer laay tànn wala USDT TRC20 wala BP20 par exemple man ma choisir BP20 par exemple léegi damay jël sama plateforme bi may utiliser ma jël fa adresse su ma ñëwee ma coller ko fii voilà su ma ko ajouté benn yoon voilà jarul sa maanaam saa su ne heure booy retiré nga ñëw kii déedéet soxla woo loolu man déjà par exemple man personnellement ajouté naa fi sama adresse su ma bëggoon a retiré fi mu ne su ma ñëwee retrait de fonds nii da ngeen di gis ne sama adresse ma nga fa fi mu ne montant bi rek laay def par exemple yi ngeen gis ni ay retrait la yoo xam ne def nañ ko historique la par exemple gis ngeen adresse bi mi ngi noonu voilà nga xam ne da ngay def montant bi par exemple daa def fii montant bi après voilà gis nga adresse mi ngi noonu nga daal di bës retiré ñoom dinañ ko traité voilà donc bu ñëwee di nga ko gis ci sa compte voilà donc mais loolu nag moo gën a complexe ni ma ko waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di retiré parce que foofu la jamono toll aussi pour ñi nga xamante ni tey xamuñu wàll boobu ci wàllum crypto yi ni mel mais donc retiré bi foofu nga koy jaare mais bi gën a simple tamit ni ma ko waxee mooy dimbalante bi aussi mooy nit soxla na dollar nga envoyé kooku mu envoyé la CFA bi di nga ko dimbali dina la dimbali voilà donc loolu moo tax souvent ngeen dégg diw di laaj kenn dugg ci groupe bi yor naa dollar ku ko soxla donc nga envoyé ko CFA mu envoyé la ko donc kon loolu moom moo aju woon ci transaction monétaire ñu ñëw fii foo xamante ni tey lu am solo la muy pour les partenaires yéen ñi nga xam ne signé ngeen contrat de partenariat bi fii seen mbir la par exemple boo ñëwee fi ngay njëkk a jot mooy plan marketing bi la lay njëkk a wan voilà donc da lay wan plan marketing bi sa statut par exemple votre statut actuel mu bind partenaire national bu dee partenaire nga partenaire lay bind bu dee spécialiste lay bind bu dee master nga aussi master lay bind ainsi de suite voilà bindal la par exemple say commission ni muy demee ainsi de suite yooyu yëpp mu bind ko fii voilà donc pourcentage bi nga war a jot ainsi de suite voilà wala itam par exemple yeneen statut yi boo ñëwee fii ñu bind structure de client fii itam la même chose gis ngeen voilà donc fii daf lay jox kii bi voilà mais fii daf lay wan tamit say mouvement de fonds par exemple wala sa yow ak sa équipe yëpp donc base de données bi aussi di nga ko am fii voilà donc inscrire itam mi ngi fii par exemple su fekkoon damaa bëgg a inscrire kenn te moom xamul nu ñuy utiliser mbir mi ma bëgg ko inscrire direct mën naa koo defal inscription bi fii par exemple su fekkoon damaa invité kenn am nga ñaari méthode yoo ko mën a jaare benn nga envoyé ko sa lien direct wala nga inscrire ko yow directement voilà boo ko defee boo ñëwee fi nga bind turam bind santam mu jox la email am nga dugal ko jox la numéro am nga dugal ko après nga def inscrire su ko defee moom dina mais nag am na loo xam ne ba tey moo ko war def mooy confirmation inscription bi mooy dina jot email de confirmation bi après mu confirmer donc moo tax mu ne une fois l'inscription est terminée le client recevra son courrier électronique donc mu def fii
un email de notification avec un lien d'activation loolu moom moo koy def voilà loolu kon méthode la boo xam ne mën nga ko def fii itam waxoon naa leen sànq seen lien de partenariat fii itam mën nga ko fi amee boo ñëwee fii lien de partenariat aussi di nga ko fi fekk ñaar lay doon benn bi mu ne la lien au formulaire d'inscription maanaam lien boo xam ne nit ki bu ci bësee da koy yóbbu directement fi mu war a inscrire wala lien boo xam ne da koy yóbbu ci site bi donc mën ngeen choisir bi ci kaw moom moo ñu gën a recommandé bi ci kaw sinon nit ki mën na juum mën na duggee sa lien mais mën na ci bañ a inscrire aussi voilà donc fii itam ñu bind leen génération de lien donc amaluñu solo lool pour nga defar benn lien voilà mën ngeen jël rek kon biñ leen kiyal aléatoire noonu donc système analytique bi aussi donc fii itam ni ma ko waxee voilà statistiques yi lay affiché fii voilà donc bi ci toppaat muy faire un cadeau donc genre inscrire bi ma leen wan sànq la aussi voilà donc fii daf lay wax ne inviter un ami dans le projet par exemple da nga koy dugal turam ak santam ainsi de suite nga envoyé ko moom dina jot benn email moom itam pour mu recevoir cadeau boobu yow it nga am sa 200 par moom mu am ko aussi faaw day def activation boobu ma la wax maanaam bu jotee lien bi par exemple day nekk loo xam ne moom sax par exemple mën na ko bañ a yegg mais su jotee lien bi su fekkee inscrit na wala confirmé na ko aussi donc moom dinañ ko may 200 par yow aussi dañ la may 200 par donc pour mu ñëw continuer inscription donc daal def vérification su fekkee defut vérification ci 30 jours yi aussi dañ koy nanguwaat voilà donc pour ngeen bàyyi ko fa donc mais loolu fii bindal na leen conditions yi ci aju yëpp donc su fekkee tey par exemple def na par exemple 90 jours xaw ma bi nga ko envoyé léegi te ubbiwu ko donc dañ koy annulé donc loolu xam nga ko xam naa bari voilà par exemple moo tax jamono bi ñu toll ay données am solo par exemple da ngay gis ne nit ki bu amoon ay base de données yu baree baree ba fi ne mën na xëy xëy rek maanaam sélectionné email yu bari yëpp mu envoyé leen par exemple su ma ko envoyé 1000 personnes du ñàkk ñoo xam ne tey dinañ ci dugg continuer def seen inscription par exemple voilà donc ay détails la yoo xam ne déjà day am ci yu mel noonu maanaam ci wàllum base de données donc loolu nag jotewut ak kii dara mais damay joxe exemple rek voilà ñu am aussi matériel de travail partie bu am solo mooy bu mujj bi fii ci pour les partenaires matériel de travail fii lépp lu aju ci projet bi di nga ko fi gis moo xam logo bi moo xam brochure bi wala yu ni mel donc par exemple même image bi nga xam ne moo nekk sama ginnaaw nii ngeen koy gis foofu la voilà même capteur bi nu mu mel maanaam appareil beeg yu ni mel yépp donc yii yëpp ay mbir la yoo xam ne mën ngeen ko soxla par exemple nit ki mën na ko télécharger après mu tirer ko voilà dina am possibilité boobu donc par exemple gis ngeen appareil bi aussi fii bu document la yoo xam ne loolu lay wane par exemple ki nga xam ne dafa bëggoon def présentation pour wane appareil bi bu ci duggee gis nga dina ko wan mi ngi nii boo xam ne boo ci soxla rek da nga koy télécharger voilà présentation fondeuse fii présentation wu ñi nga xam ne ñoom ñooy fondateur projet bi gis ngeen ko nii bii version anglais bi la English bi français bi espagnol bi indien la bi Vietnam donc ay langues yu wute lañ ko traduire su ko defee nit ki mi nga xam ne moom la soxla moom bu dee sénégalais bi xëy na version française bi lay soxla mu jël ko bu dee gambien bi English bi lay soxla bu dee espagnol bi aussi mu ñëw jël ki dégg espagnol mu ñëw jël document espagnol pour mu mën a lire présentation bi voilà donc pour fondateur projet bi boo duggee ku ci nekk dafa lay jox wan par exemple mën nañ ci cliquer voilà daf lay wan gis ngeen ko ni boo ci cliquer mu andil la ko daf lay wan fondateur projet bi ku ci nekk mu wax la tuuti ci moom fi mu jaar expérience bi mu am ainsi de suite voilà voilà gis ngeen ko ni gis ngeen fondeuse bi ci njëkk Ivan Saltanov muy CEO bi wala PDG bi donc gis ngeen ki ci topp mu wax la tuuti ci moom gis nga koo ci dugg rek gis ngeen ko nii voilà gis ngeen ko nii voilà fu ci nekk dina la wax ci moom dara donc fan la jaar ban diplôme la am ainsi de suite voilà donc ñoom ñooy fondateurs yi voilà voilà ba tey bi ci topp aussi mooy lan MLC Brain Book voilà donc lii kii bi la marque bi la aussi bii itam matériel de travail la yoo xam ne mën nga ko soxla ah copropriétaire style guide bi la voilà donc roadmap MLC aussi mooy feuille de route bi aussi donc li feuille de route projet bi la donc ki ko soxla feuille de route nag dafa am solo parce que moom mooy wane fi projet bi jëm wala ndax ñu ngi ci feuille de route ba léegi fan lañ ci toll ainsi de suite voilà fii itam am ngeen version anglais bi
version française bi ak indien espagnol Vietnam donc yëpp a ngi fi aussi donc yaa xool langue bi nga soxla voilà. Présentation ligne de production bi aussi lii présentation ligne de production bi ñu leen di faral di defal ci présentation yi souvent aussi mi ngi nii bii gis nga mi ngi nii am na version anglais français donc 5 langues yooyu yëpp mi ngi fi disponible na kon xam leen ne français anglais bi espagnol indien ak li nga xam te ni moom mooy vietnamien voilà donc yooyu yëpp langues yooyu yëpp disponible na voilà ñu def fii. bu loolu weesoo donc document boo ci soxla rek mën nga ko télécharger fii xam nga kon lii amal na leen solo parce que léeg-léeg di nga wax nit koo xam ne peut-être kooku mën na lire wala bëgg na moom ay papier la xam donc mën nga ko télécharger document projet bi nga won ko mais bu dee ku mel ne Almokhtar nga xam ne peut-être mënul lire comprendre loolu donc moom li mu bëgg nga wax ko lan mooy projet bi fan la nekk wax ko ci ay wolof yu leer nañ ak lan la ko mën a jural ëllëg moom loolu rek lay xaar ngir dégg kooku da ngay wax ak moom ci wolof yu leer nañ présenté ko xalaas wan ko après li ci des mooy nga wan ko ni ngay ubbee compte ainsi de suite naka lay jëndee. voilà mais lii dina am ñoo xam dañ koy soxla te lépp mi ngi fi disponible na mais soxla wuñ saa su ne di dugg ci détail yooyu yëpp voilà donc mais lu disponible la fii itam ñu def fi plan marketing de partenariat donc kon document yooyu moo fi nekk plan marketing bi aussi defal nañ leen présentation bi am na ci chaîne YouTube bi donc présentation yi di ñëw itam dinañ ci ñëwaat donc mi ngi fii disponible ci juróomi langue yooyu yëpp aussi voilà donc bi ci topp kon moom mooy document voilà document yi itam nekk partie boo xam ne bu ama am solo la voilà document nekk partie bu am solo parce que partie wu document bi ci ngeen di fekk lu aji ci projet bi voilà mooy contrat d'investissement bi voilà su fekkee ki nga xam ne ni signé gu ko mais souvent contrat d'investissement fi ñu koy def maanaam nit ki mënu ci rëcc souvent dana fekk mu signé ko ba pare parce que ñaari booy confirmer sa inscription boo ñëwee profil cliquer foofu dugg dafa la koy afficher direct maanaam dalay afficher benn email boo xam ne doo mën a bouger faaw nga cliquer ci donc soo ko defee ba pare pour nga commencer sa vérification bala ngaa def sa vérification mooy contrat bi mu lay andil mooy contrat d'investissement bi donc moom bu ma ko soxlaa bu ma ñëwee fii su ma ko ouvrir mën nga ngeen ko gis ngeen xool ko voilà donc russe la ak anglais voilà donc avenant moo ci nekk aussi donc foofu itam voilà des nañoo kii lool mais fii itam. alimentation du compte mouvement du compte donc yooyu yëpp maanaam dépôt yi nga def historique bi yëpp day ne fii voilà yëpp boo ci soxla certificat am wala yu ni mel boo duggee fi di nga ko gis mais des nañoo yitteel lool enregistrement des parts fii itam fan yi disponible mais dina gën a xam naa dina disponible fan yi gis ngeen ko keroog ci présentation CIO bi wax na ko mu Ivan Saltonov balaa yàgg dara dina disponible at incha allah mooy nit ki bu fayee ay pagam ba noppi donc am contrat boo xam te ni tey ci lay maanaam kii enregistrement des parts ni muy mel. action ñu wane ne diw mi kat moom lii ci entreprise bi ainsi de suite contrat de partenariat bi aussi voilà contrat de partenariat bi aussi nit ki faaw mu signé ko soog a mën a am lien de partenaire voilà donc su fekkee signé ko aussi bu ñëwee fii dina ko gis voilà wala ni ma ko waxoon boo ko signé ba noppi soog a mën a commencer partager lien boobu noonu bi ci mujj mooy document di projet. ci onglet boobu ba tey document du projet voilà fii nag document du projet gis nga contrat d'investissement bi licence bi maanaam les documents juridiques yi par exemple yi nga xam ne ci wàllum yoon la te ñu bari di leen ko laaj aussi gis nga mu ne sur cette page vous pouvez consulter les documents juridiques du projet voilà donc gis ngeen ko nii donc rapport yeeg nu ñu ko MLC technologie Hong Kong présentation fondeuse licence d'affaires yi ak MLC production structure China 2020 kii bi 2025 donc sëñ den bi aussi donc yii yëpp ay documents yoo xam ne defe naa dugalal naa leen ko aussi keroog ci groupe WhatsApp bi donc yii bu ngeen ci soxla ci côté juridique maanaam xool ndax entreprise bi fan lañ ko enregistré est-ce que ñoom tege nañ ci yoon fan lañ leen enregistré est-ce que nangam maanaam documents yi nga xam ne ci loolu la aju moom ngeen di fekk fii voilà donc kon ngeen bàyyi ko xel yii yëpp bu ngeen ko soxlaa mën ngeen ñëw ngeen télécharger ko voilà. donc ñu ñëw ci partie bu am solo xaw ma sax ndax dina fi xaj muy service d'assistance voilà bu ñu jógee ci document dañuy ñëw service d'assistance ni ma leen ko waxee souvent léeg-léeg dangay xam ne gars yi dañoo duggul ci back office bi wër mais fii li ci neex mooy dañoo tontu ay questions yu baree bare par exemple fii boo bëggee xam projet bi lan la di nga ko xam par exemple fii mi ngi la bindal à propos de l'entreprise à propos du produit et des investissements programme de partenariat ak instruction vidéo donc ñeenti onglet yooyu ñoo fi nekk
à propos de l'entreprise maanaam lu aju ci entreprise bi par exemple fii mu ne la qu'est-ce que le projet MLC Health maanaam projet MLC mooy lan boo cliquer fii mu won la réponse bi mu ne la MLC est un centre d'ingénieurs ou bien d'ingénierie pour la création et le soutien complet des développements innovants de systèmes modernes de diagnostic de l'état de santé. Donc, il s'agit d'un projet humanitaire international visant à améliorer la qualité et l'espérance de vie. Voilà. Donc, gis nga kon yu am solo la fondateur du projet aussi gis nga comme ni mu leen ko waxee woon fii itam bindaat nañ ko fi dina la ko waxaat. Mission et objectif du projet donc mission lan mooy mission ak objectif projet bi lan la gis nga foofu itam bu ngeen xoolee mu bind ko voilà. Niki noonu orientation du projet le marché sur lequel le projet fonctionne projet bi nga xam te ni moom ngay investir mu MSC ci ban marché la nekk foofu itam gis ngeen ko nii mu tontu leen ko donc le projet fonctionne sur le marché de medtech. Voilà, à noter que cette direction est l'une des plus dynamiques. Par exemple, de 2017 à 2022, le marché de medtech a été multiplié par plus de 6 fois 6. Donc, selon les experts, experts, dans les 5 prochaines années, le marché de la technologie médicale, la medtech, continuera de croître avec un taux de croissance annuel moyen d'environ 23%. Donc, gis nga yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne daf la koy jox da nga ko soxla. Voilà. Donc, comment choisir un produit à mettre sur le marché? Donc, yooyu yëpp ay études la ñu def aussi. Donc, qu'est-ce que le back office maanaam back office bi nga xam te ne tey moom la ñuy utiliser mooy mu wax la ko lan la lay servir lan la lay jëriñ. Distribution et entreprise internationale avec MSC donc fan la distribution war a jaar ainsi de suite yooyu yëpp wax na ko voilà. Où la société est-elle enregistrée maanaam société fan lañ ko enregistré parce que société bu mën a boo mën a gis ci àdduna bi aussi dinañ ko enregistré fenn wala ñu enregistré ko ci ab réew wala ay réew donc foofu itam boo bësee fii di nga am réponse bi mu ne la le projet fonctionne pour le résultat et a créé un groupe de sociétés dans différentes juridictions donc fii nga xam ne waa ji ku intelligent la waaw ku am gis-gis bu sori la mais macha allah ku intelligent la voilà au lieu muy enregistré entreprise benn pays wala benn dëkk par exemple nga xam ne di nga ko mën a kii mais daf ko def ay juridiction yu bokkul par exemple afin de pouvoir lan moo tax mu ne mener à bien ses activités internationales donc loolu daf koy permettre ñu mën a def seen ay activités comme niñ ko bëggee ci àdduna bi yëpp en particulier il s'agit de juridiction de Sainte-Lucie Inde Grande-Bretagne et des Émirats arabes unis muy Dubaï donc ci 5 yooyu déjà pour l'instant foofu lañ ko enregistré mais mu ne leen bu fekkee mënta ñàkk si nécessaire le nombre d'entreprises de juridiction augmentera progressivement donc fii mu wax leen ba tey ne la su fekkee mënta ñàkk maanaam dàquñ sax ba jëmmi jamono ñu enregistré waat ko ci yeneeni entreprise pourquoi pas yenn réew yi ci Afrique wala feneen ak feneen ak feneen donc loolu lu am solo la intelligence bu dégg dayoo la dawal foofu voilà donc mais aussi di wane li nga xam te ne moom mooy gis-gisu vraiment ki nga xam te ne moom moo jiite projet bi parce que dégg ngeen ko keroog par exemple ci présentation bi ñu doon def nga xam ne dafa war a dafa bëgg a coter en bourse via mais SPAC jaare ko bourse Nasdaq la bëgg a coter jaare ko ci SPAC donc yooyu yëpp même système bii la nga xam ne daanaka day xool fu mu borof la wala ñu mu coopéreel ñu mu collaboreel ngir mën a def loolu donc loolu lan lay jur mais day gën a yomb a gën a gaawal li nga xam te moom mooy rentrer en bourse bi par exemple lu ko waroon rentrer en bourse 2030 wala lu ko ëpp mën na gën a teel voilà donc te bourse bu mag la visé par exemple Nasdaq bourse bi gën a mag presque voilà donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne da ngay comprendre la moo tax aussi soit bii nii voilà donc foofu li ma leen ko waxee à propos de l'entreprise bépp information yi ngeen soxla comme ni ma leen ko wane yooyu di ngeen ko gis donc duñ dugg ci détails di lire mais dañ leen koy wan rek pour ku ci bëgg plus d'information fan ngay dem wala boo amee ko la koy laaj nga bëgg ko jox information yi fi nga koy fekk donc à propos du produit et des investissements onglet bi information yi ñu fiy fekk yëpp wala question réponse yi ñu fiy fekk yëpp lu aju ci produit bi la gis ngeen à propos du produit question yi ngeen gis ni yëpp ci produit bi lay wax voilà ban produit la MLC di créer ban dispositif la kañ la prototype bu njëkk bi kañ lay pare bi tontoon nañ ko defe naa par exemple mu ne 2024 ci 2025 gis ngeen ñu war a def plus de 10 000 capteurs 2026 donc ñu war a dem ci 1 million
de capteurs. Donc ainsi de suite ainsi de suite voilà donc yooyu duñ ci dugg defaloon nañ leen présentation bi donc ñan ñooy consommateur produit bi donc maanaam étude du marché bi dafa leer nañ boo xam ne tey yow dina la dimbali information yi yëpp nga am ko nga xam ne ñii la ñuy def làmbatuwuñ ko luñ mën a teg loxo la voilà donc détails yooyu yëpp jox na leen ko fii donc pourquoi votre produit dépasse-t-il ces analogues existants sur le marché maanaam concurrents yi aussi voilà donc ñu jox la le pourquoi wala raison yi tax donc yooyu itam boo gisee wax na la ko fii donc quel sera le coût du capteur maanaam capteur bi nga xam ne moom la MSC nekk di fabriquer prix bi nan la war a tolli voilà donc fii itam baax nañ ñu estimer ko ci entre 30 ba 65 dollars mais day dépendre ci nit ki pays bi mu nekkee voilà donc mais en tout cas da mën na la coûter 30 ba 65 dollars minimum 30 dollars mais maximum 65 dollars ça dépend ci zone géographique bi voilà quel sera le dispositif lecteur pour ce capteur donc li ma wax léegi nag loolu jarul mu leen jaaxal lu normal la par exemple nit ki bagage bi nga jëndee Chine mën nga ko jëndee foofu par exemple 500 francs wala 1000 francs mais boo ñëwee ki koy jënd Sénégal mën na ko jëndee sax 10 000 voilà parce que bi nga koy indi taxi yeeg nangam nangam ainsi de suite voilà loolu lu yomba expliquer la. Quel sera le dispositif lecteur pour ce capteur aussi donc ci lan lay jaar maanaam capteur bi nga xam ne moom lay fabriquer ci lan lay jaar donc ñu wax leen ko mu ne via benn li nga xam te ni moom mooy lecteur smartphone moo xam application ci Android ak ci iOS yëpp muy iPhone yi. voilà donc détails yëpp jox na leen ko daal ci gàttal voilà naka lañ koy installer wala lañ koy remplacer donc fan la marché bi nekk dëgg-dëgg est pour l'instant ci monde bi mu ne chaque année le marché de CGM muy marché bi nga xam ne fii ci la MSC nekk day yokk lu toll ci 30% par at voilà mu ne fi ñuy wax ni nag jamono ji les leaders de la croissance maanaam ñi nga xam ne fa la gën a yaatoo mooy États-Unis Amérique ak pays yi nga xam ne ñoo développé Europe. voilà donc yooyu mooy question yi nga xam ne dafa aju ci produit bi fii dina la wax revenu du projet par exemple lii itam lu am solo la voilà estimation yi ñuy def yi nga xam te ne tey revenu bi mën na ko am gisoo fi mu ne combien pourrais-je gagner en investissant dans le projet donc xam naa li moom du ma ko tëb parce que dina leen intéressé fii daf ci wax lu am solo voilà mu ne notre projet est celui de capital risque bien sûr da mat a bàyyi xel effectivement donc startup capital risque la voilà capital risque boo ko déggee projet bi ci début bi mën na jafe loolu pour mu dem maanaam moo gën a risqué que projet boo xam ne déjà taxaw na ba pare par exemple investir ci par exemple lu mel ni MLC ak Orange bi nga xam ne déjà taxaw na ba pare bokkuñ voilà étonnance moo gën a mooy risque mais daanaka mën na la bañ a apporter lu am solo voilà parce que Orange bi muy gën a nekk risque bi muy toll foofu aussi bi muy nekk capital risque ñi ci investiroon tey ñu ngi ciy gis seen bopp voilà donc n'est pas limité voilà maanaam li nga ci mën a am li nga ci mën a gagné amul limite en termes de rendement amul donc mais nous nous appuyons sur les réalisations des entreprises existantes mais dañuy sukkandiku ci entreprises yi nga xam ne déjà ñi ngi fi ba noppi maanaam def nañ seen preuve ñu gis voilà mu ne ci juróomi at yenn ci entreprise yi seen capitalisation dem na ba toll ci li ñuy wax 35 milliards de dollars ci 5 ans kese am na maanaam entreprise yi nga xam ne ñoo nekk secteur bi réalisé nañ lu toll noonu donc sur la base de leur objectif bu ñu sukkandikoo ci seen objectif yi gën a ndaw ñu ne dañuy prévoir ne par exemple capitaliser nu ñu koy capitaliser chaque part d'investissement ñoom waa MLC jusqu'à 1 dollar loolu la am solo la maanaam seen objectif mooy capitaliser benn part bu nekk 1 dollar minimum voilà minimum nag la ñu wax voilà donc waxuma la nag moom voilà mais à présent la valeur minimale de la part donc mi ngi coûter par exemple presque 0,001 dollar 1 centime de dollar donc cela veut dire que instant bii ni maanaam opportunité la pour que nit ki teel ko am lu muy gën a dem day gën a seer donc moo tax mu ne fii nous prévoyons le potentiel de croissance jusqu'à fois 1000 maanaam 1000 fois capital nit ki mais aussi les dividendes pourront s'élever jusqu'à 300% donc lii yëpp maanaam nekkul lu ñu wax nii parce que seen bëgg wax ju neex déedéet ay études la yoo xam te ni tey lu concret loo xam te ni tey lu ñu mën a dut baaraam la parce que su exemple bi ñu jël ci kaw ay entreprises yoo xam ne déjà réalisé nañ ko voilà donc mais tax aussi noté leen bu baax gis ngeen ñu def bien sûr chiffres yi ñu wax ni optimiste na trop maanaam nit ki mën na yaakaar ne lu jafe la effectivement yu optimiste la mooy li may wax rek sànq mooy da ngay gis bu baax a baax objectifu ki nga xam te ne moom mooy nit ki wala dayoom maanaam gis-gis bi mu am tey rek maa ngi ciy waxtaan ak sama benn waay voilà donc ngir atteindre ko dina laaj liggéey bu amam solo liggéey boobu nag
non seulement effectivement le CIO muy PDC bi ci la ak seen équipe mais ñun aussi dañ ci war a participer pour que loolu mën a nekk parce que suñu intérêt la ñun ñëpp suñu entreprise la déjà ñun ñoo ci investir ba pare donc voilà donc détail boobu gis nga lii lépp kon ay réponse la yoo xam ne yow mi ko soxla mi ngi fi voilà donc boo ubbee sa compte duggal nga fouilleté nga xool voilà information yi nga bëgg yëpp loo ci gisee lu la jaaxal envoyé ko par exemple al Mokhtar wala keneen ku la ci tane mu tontu la ci mu leeral la ko c'est aussi simple que ça voilà donc lan mooy part d'investissement loolu lépp leeral nañ ko gis ngeen ko nii hmm? Euh, kañ laa war a commencé gagner xaalis ci projet bi gis ngeen ko nii te itam mu wax ko effectivement c'est simple li mu wax fii mooy projet bi effectivement pour que nit ki commencé ci gagner xaalis mooy bu ñu demee ba commencé commercialiser seen produit mooy produit bi ñu créé bu ñu demee ba commencé koo jaay ci marché bi voilà suñ commencé jaay ba def seen par exemple ba def seen bilan ci at bi wala ci 6 mois yi donc la ñuy lay génne ci bénéfice déjà investisseur bi war na mën a am retour sur investissement mooy aspect bu njëkk bi mais am na beneen par exemple moo tax mu ne fii vous pouvez accélérer le processus de mise en œuvre du projet comme ni ma ko waxee léegi voilà ñun mën nañ ko accélérer bien sûr par exemple tey fekkatee par exemple entreprise dafa def estimation ne ci année bi jàpp na ne war na mën a gagner ah maanaam jàpp na ne war na mën a gagner li nga xamante ni moom mooy 100 millions waaw mën na war na mën a attirer boog 100 millions de dollars d'investissement ci ñun lay dépendre loolu mën nañ ko atteindre ci 6 mois wala lu ko gën a néew nga xam ne au lieu ñuy am 100 millions mën nañu am 500 millions ci année bi loolu liggéey la boo xam ne man dama ciy jàpp keneen ak keneen ak jàpp ci parce que ñoom dañuy def seen estimation kese donc moo tax mu wax fii mu ne vous pouvez accélérer le processus de mise en œuvre du projet et gagner dès à présent en participant à un programme de partenariat te loolu ñun buñ koy def dañ ciy gagné wàllu xaalis aussi en même temps donc moo tax mu intéressant voilà kon donc da ngay gis nit ki nga xam ne nee na dëkk bi daa metti wala liggéeyam doxewul noonu wala nangam dèjà yaa ngi am sa loxo loo xam te ni tey mën na la apporter lu baree baree bari non seulement yaa ngi contribuer ci entreprise bi nga xam ne yow sa entreprise la mais contribuer bi nga ciy contribuer noonu yow yaa ngi ci gisaale sa bopp en attendant même entreprise bi di taxaw te boo koy def yaa ngi accélérer entreprise bi gën a gaaw parce que MLC wax nañ ko gis ngeen ko ci seen vidéo yi loo xam te ni entreprise yu bari ci 5 ans lañ ko réaliser ñoom ci ñaari at ak genn wàll lañ ko réaliser parce que yàggul loolu depuis 2022 léegi yàggul voilà projet yu bari lu ñu def ci 5 ans ñoom ci ñaari at ak genn wàll lañ ko def voilà donc yooyu yëpp ay détails yoo xam ne di ngeen ko am fii donc revenu du projet voilà comment les dividendes seront-ils calculés loolu tamit leeral nañ ko 50% gis ngeen ko 50% li nga xam te ni moom mooy chiffre d'affaires yi wala ak li nga xam te ni moom mooy dividende yi bokk investisseurs yi ñoom ñoo ko moom voilà loolu itam leeral nañ ko voilà donc à quelle étape puisse quitter le projet aussi donc ban loolu lépp gis nga daanaka yii yëpp ay détails yoo xam investisseur bi da ko war a xam kañ laa mën a quitter projet bi carrément gis nga itam foofu du ma dugg ci détails yëpp comme niñ ko kii mais par exemple première option de sortie mooy bi ci njëkk mooy après avoir connecté maanaam bu ñu fexee ba projet bi connecté wu ak investisseurs yu mag yi parce que ñooy particulier ndaw leen am na investisseurs yoo xam bu ñu fa xasee àgg da ngay gis ne day gën a seer voilà boobaa nit ki mën na jaay par exemple parce que ñun période bi li ñuy jënd dafa yomb trop boobaa affaire bi dina gën a yéeg nit ki mën na bu ko neexee mën na daa jaay ay lim amoon action yëpp débarrassé wu voilà deuxième option mooy bourse internet bi aussi par exemple bu ñu demee ba am ñeneen ñoo xam te ni tey bëgg nañu investir ci projet te projet bi jaayatul ay kii nañ koy xet ay part boobaa investisseur bi mën na jaay entreprise mën na wax ne ku bëgg a jaay ubbi na buntu yooyu noonu aussi pour que nit ki jaay ay kiyam donte conseil wuñ ko genn voilà voilà parce que buñ xasee dépassé étape boobu aussi lu ñuy gën a dem say part sa capital day gën a seer li nga ciy jot aussi day gën a day gën a day gën a am solo voilà donc loolu moom moo aju woon ci li nga xam te moom mooy produit yi fii itam à propos des investissements itam gis ngeen combien d'argent faut-il attirer pour mettre en œuvre le projet donc foofu waxoon nañ ko aussi defe naa moom mooy lii étape kii bi la mooy par technologie donc de 1 à 17 donc plus de 40 millions de dollars ngir mën a mettre en œuvre donc loolu déjà ñu ngi ci donc étape et délai du projet aussi donc détails yooyu yëpp tontu nañ ci aussi loolu ci feuille de route bi lay dem qui peut investir voilà kan moo ci mën a investir donc yooyu yëpp wax na ko mu ne tout citoyen qui a atteint l'âge de la majorité maanaam am 18 ans pour acheter des parts d'investissement et devenir propriétaire de la société donc amul xaaj ak seen nit ki bu majeure mën a jëlee même ba ci par exemple am na sax li ñuy wax ajouter un enfant par exemple sa xale sa doom boo xam ne bëgg nga ko investir nga ubbi ko compte mais yow yaay nekk responsable kii am responsable am aussi ci loolu gérer compte mag yëpp am na ci prévoir nañ ko ci biir aussi donc quel montant
peut-être investi yi voilà donc yooyu yëpp gis nga par exemple $100 wan naa leen ko léegi wala $50 par mois ci yenn pag yi voilà donc comment participer au projet gis ngeen réponse yi yëpp mi ngi fi deratul may dugg ci détail yooyu donc partie bu ama am solo la bu ama am solo voilà donc dimbali nañu ci lu baree baree bari ñu comprendre ko aussi voilà parce que question yoo xam ne parfois yow yaa ko doon posé wala nit posé la ko wala yow boo ñëwee sax da nga koy soxla voilà donc programme de partenariat bi aussi amaan na fi voilà voilà gis ngeen ko ni fii itam maanaam entreprise de partenariat gis nga moom la leen fii question yi yëpp dafa concerné li nga xam te ne moom mooy partenariat bi ci mujj muy instruction vidéo par exemple yenn détails yi ma leen jox fii vidéo yi par exemple naka ngay inscrire gis ngeen par exemple instruction vidéo di back office MLC comment s'inscrire au projet vidéo la boo xam ne bu moo ci cliquer nii gis nga damay wan carrément naka la ñuy inscrire en français voilà. Pour vous inscrire au projet MLC et avoir la possibilité d'investir, vous devez accéder à la page web du projet en cliquant sur le lien dans la description ou le lien de partenariat que vous pouvez obtenir de l'investisseur Voilà. actuel. Ensuite, sélectionnez l'option. Donc, yi ay vidéo la comment trouver le lien de partenariat loolu lépp ay vidéo expliqué kon bi instruction vidéo yi ay vidéo la yoo xam ne itam di ngeen ko soxla voilà gis ngeen ko nii voilà donc yi yëpp ay vidéo la noonu la amee itam ci yeneen kii côté kii bi pour les partenaires voilà fi ñu bind par exemple ñaata laa bañ a gagné ci xaalis ak ainsi de suite yooyu yëpp mi ngi fi voilà def nañ ko ci gis ngeen ko ni yëpp kon ay vidéo la yoo xam ne day répondre naka ngay defee vérification beeg naka ngay rechercher sa compte portefeuille électronique yii yëpp ay vidéo la par exemple lii nag ni mu amee vidéo français noonu la amee ay vidéo anglais aussi voilà donc ça dépend ci langue bi ngay utiliser ci sa back office kon loolu moom moo aju woon ci service d'assistance bi donc bi ci mujj moom mooy promotion voilà foofu itam promotion yi nekk en cours dala koy wan voilà donc bi mujj nii bi nga xam te ne moom moo ci mujj mooy lan quitter voilà mooy lan boo bëggoon a déconnecté ah dalay boo bëggoon a déconnecté su ma ko bësee damay déconnecté voilà génn carrément voilà donc kon loolu la woon donc defe naa loolu moom moo nekkoon présentation bi donc du yitte ji du nekk li nga xam te ne mooy taxaw ci lu nekk di ko détaillé parce que dafa bari donc buñ ko mën nañ jëlal lu ëpp 2 heures de temps mais l'essentiel ñu won leen ko ak naka ngeen koy trouver ak xam back office bi carrément lan la leen mën a apporter voilà lim leen mën a apporter bu baax a baax a baax a baax a baax voilà donc loolu moom moo nekkoon li nga xam te ne moom mooy présentation tey bi am naa yaakaar ne jariñu ngeen ci bu baax a baax a baax voilà donc après ñu jël ay questions yoo xam te ne tey peut-être am na ci concernant nag même sujet bi ni ma ko waxee voilà maanaam boo bëggee gis nangam fan nga koy gisee wala yu ni mel voilà donc sinon yeneen yi nga xam ne dafa aju projet bi direct ma ngeen bàyyi am na ay présentation yoo xam ne spécial looloo ko tax a jóg voilà donc kon loolu moom moo nekkoon présentation bi maa ngi leen di jaajëfal ma ñëw jël question yi ak ñi nga xam te ne moom mooy intervention yi incha allah. voilà léegi ku am question da ngay yëkkati sa loxo bu ko defee ma ubbil la sa micro sinon boo ko deful voilà donc gars yi dañuy bàyyi seen micro yi muy mbel-mbel rek dañuy xaw a gêner quoi moo tax voilà donc su fekkee am nañ ay intervention wala ay question incha allah ñu jël ko voilà Serigne Saliou Kébé mu ne étape et délai du projet taxaw ci tuuti voilà maa ngi jégalu gis ma woon question bi voilà mais defe naa xëy na beneen yoon incha allah donc mais yooyu yëpp l'essentiel mooy ni ma ko waxee mën ngeen dugg ngeen xoolal ko seen bopp sans problème voilà allahumma amin sëñ Maodo jaajëf Mohamed jërëjëf yow it aussi voilà donc macha allah donc ñi nga xam te ni ñi ngi jaajëfal ñi nekkoon fii yëpp di teewlu Babacar Sala merci beaucoup donc soxna Madeleine Moustapha Lo ñu ngi leen di ziar iPhone di Balla Sarr Diop Assane voilà
Modou Mokhtar Cissé iPhone donc Baye Serigne Lo Mor Bey Ousmane Silla Serigne Fallou Kébé Dieynabou voilà Moaz Diop leader Bara voilà Ramakan voilà Moussa Ba Abdoulaye Sena Madeleine Diagne voilà donc xaaral ma ubbi sa micro voilà donc ni ma ko waxee yéen ñi am question man ngeen taalal seen loxo comme ni ñu ko defee donc Serigne Fallou Kébé ak Soxna Madeleine Diagne voilà donc defe naa tey hmm, Soxna Madeleine mën nga ubbi sa micro bi voilà. asalaamaaleykum Al Muxtaar. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi lay ziyaar di ziyaar ñi ci mit bi ñëpp. Hmm, man sama question moo nekkoon fi nga wax noonu ne cadeau hmm, yaa ngi doon expliquer nga ne boo envoyé nit ki lien via cadeau noonu moom dañ koy may 200 parts may la 200 parts mais hmm, moom bu identifié wul dañ koy nangu léegi nangu hmm. boobu laa bëgg a xam est-ce que moom mi identifié wul moom la ñuy nangu bosam wala dañuy nangu waale yow tamit sa bos yow mi ko yónnee merci beaucoup. D'accord merci beaucoup ci laaj bu am solo boobu Soxna Madeleine merci beaucoup jaajëf am na solo waaw bien sûr ñaar yëpp la ñuy nangu ñaar yëpp voilà dinaa la jox raison bi tax parce que li tax ñu koy nangu mooy par exemple su fekkee nit ki deful vérification mënuñu xam ba xam maanaam personne réelle la boo xam te ne tey moom moo ubbi compte bi sinon kon day yomb ëpp man personnellement sama man na ma am 10 mail su fekkee mu ngi damaa dajale pa man na maa xëy rek di daje di créer email rek di créer ay email rek di envoyer sama bopp di confirmer voilà mais kañ la ñuy xam ne kii personne normale la wala ku nit njaay la bu defee vérification looloo tax identification bi am solo voilà moo tax sinon bu fekkee def ko confirmer wu ko ñaar yëpp la ñuy nangu voilà merci beaucoup ci laaj bu am solo boobu ngeen bàyyi ko xel voilà donc boobu itam c'est pareil aussi pour ki nga xam ne da nga ko invité ah maa xam nga ñi nga xam tamit dañ la ci may 200 par boobu aussi ki nga invité dañ koy may par may la parce que c'est la même chose foofu itam même moom bu deful vérification am da ngay gis ne dañ koy nanguwaat voilà donc moo tax vérification bi aussi lu am importance la voilà sinon duñ xam ndax kii moom email bi normal wala déet voilà merci beaucoup ci laaj boobu laaj bi am na solo trop merci beaucoup voilà donc ku ma gis fii sëñ Fallou Kébé voilà da xëy na dafa am question aussi jërëjëf soxna Madeleine sëñ Fallou mën nga ubbi sa micro. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Voilà avant tout d'abord ñu ngi lay siyaare Al Mokhtar donc di am mbégte ak contentement encore une fois ci explication wala donc présentation bu am solo bi aussi tamit di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne si assisté nañ présentation bu tay bi mu nekk loo xamante ne si c'est vraiment magnifique. Voilà donc dama bëggoon intervenir rek donc 2 minutes wala donc pour ñi nga xamante ne si voilà donc assisté nañ webinaire bu tay bi ñu xam ne voilà li ñu soxla woon pour mën a avancer muy information yaakaar naa que ni am nañ ko rawatina information bi ëpp solo mooy naka ngay mën a voilà donc augmenter li nga xamante ne naka ngay yokkee sa valeur u xaalis mais jaare ko ci li nga xam ne mooy investissement donc kon yéen ñi nga xamante ne si assisté ngeen webinaire bu tay bi donc bu jeexee liñ leen di wax mooy que ngeen bañ a xaar li nga xamante ne si mooy bon moment n'attendez pas les bons moments les bons moments n'existent pas. Voilà donc beneen bi ci tekki tamit voilà di leen wax que ni MLC dafa nekk benn projet boo xamante ne si voilà donc ce n'est pas seulement une entreprise mais c'est l'avenir de la santé parce que participer ci projet bi nekkul maanaam seulement nga investir mais aussi tamit da nga participer ci li nga xamante ne si moom mooy développement wu santé beneen bi ci tege tamit comme ce que Warren Buffett disait acheter des actions c'est acheter une part d'une entreprise mu nekk loo xamante ne si lu am solo la voilà donc li ñu bëggoon rek mooy intervenir encore une fois comme ni ñu ko doon defee di rafetluwaat donc li nga xam ne mooy webinaire bi gën nañ ci xamaat ay mbir yu bees waaye aussi di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ci teew ngeen gën a profiter comme ni ko Al Mokhtar waxee ci biir
chaque instant rek li nga xamante ni si mooy prix wu action yi day gën a yokk waaye aussi tamit part yi dañ koy gën a diminuer aussi pour l'instant nii ñoo ngi woon ci benn promotion boo xamante ne si boo jëlee pack yi tàmbali ci $1000 dañ la ciy plisal lu baree baree bari loolu nag dafa doon loo xamante ne si jëru li nga xam ne mooy xaar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a assister li nga xam ne moom mooy webinaire yi bu jàllee ngeen jéem a def le tout pour gën a comprendre ki nga xam ne moom moo leen invité donc di tuubaat bu baax a baax a baax Al Mokhtar encore une fois ñoo ngi lay wax que ni li nga xam ne mooy présentation bi yaakaar naa que ni donc gënati na amati solo di wax gars yi ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni si moom mooy explication bi jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf Sëñ Fallou macha allah amati na solo donc moo tax ñuy sawar di la dégg lool waaw énergie bi nga xamante ni moom ngay dégager mais aussi liggéey bu am solo parce que dafa am solo aussi nit ki li muy wax aussi nga koy gis mu nekk ci action boobu donc message la ci boo xamante ni tey bu ñu mën a teg loxo la ni mu leen koy waxee ni noonu la koy defee voilà parce que loolu it aussi dafa am solo dafa am solo voilà day wax boole ko ak jëf voilà loolu dafa am solo donc ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax parce que itam Al Mokhtar bu toogoon fii di leen wax di wax fi ba suba te ngeen gis ne moom mi wax par exemple Al Mokhtar investirul dara ci projet bi donc defe naa ku ko xool dana ne waaye kii ku mu fonto moom mi ngi ñuy wax ñu investir te moom ñoom si jëm boobu investir voilà donc niñ koy waxee saa su ne voilà donc kii ñëw di la partager information bi aussi bul jàpp ne moom investirul voilà donc nga investir day investir nga ñàkk a investir aussi moom day investir voilà loolu pour ngeen xam ko donc kii la ñëw di la ko partager aussi effectivement pour entreprise am la parce que déjà investir na ci mais bëgg la partager loolu aussi bëgg yow it nga jariñu aussi moo tax mu ñëw di la ko wax voilà donc ñu bari boo jàppee ne boo investirul moom du investir donc da ngay nax sa bopp voilà parce que Sëñ Fallou mi ngi investir leader Bara mi ngi investir Moaz mi ngi investir Dieynabou mi ngi investir Al Mokhtar mi ngi investir voilà donc boo moytuwul sax même ëpp baax a baax li nga xamante ni moom ngay investir boo investir benn moom investir na fa fukk voilà donc loolu ngeen bàyyi ci xel baax a baax effectivement bu leen xaar ni mu ko waxee le bon moment voilà le bon moment c'est maintenant voilà moment bi ngay xaar léegi la du suba du ginnaaw suba voilà donc loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax jërëjëf Sëñ Fallou ci kàddu yi am na solo lool voilà ndax amaat nañ yeneen question wala intervention Baye Serigne Lo merci beaucoup jërëjëf loo yéen bi an ñi Baara est-ce que yaa ngi disponible wala suñu leader Abbas aussi te mel na tey newu fi voilà donc est-ce que am na ku bëgg a laaj question wala intervention voilà donc su fekkee amul ñu tëj incha allah est-ce que am ngeen ay question ouais mais voilà donc da nga kii da ngay yëkkat seen loxo pour ma ubbi leen micro yi voilà donc dama fermer micro yi parce que ñu am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen micro muy wax rek voilà voilà da ngay yëkkati sa loxo pour ma ubbi la sa micro xaaral ma xool voilà d'accord maa ngi koy soog a gis voilà donc suñu leader Abbas bismillah man nga ubbi sa micro. asalaamaaleykum. waaleykum grand salaam wa Al rahmatulah wa Mokhtar maa ngi barakaatu. leen di nuyu bu baax. waa di ziar waa panel bi di féliciter aussi tey groupe bi parce que gis naa ni nombre bi yokku na loolu aussi am na si solo trop parce que sànq yaa ngi doon wax la li nga xamante ni moom mooy njariñu partage waaw partage moom daanaka ki lay ci gën a nekk rek da lay gën demin waaw si ñaari côté et moo tax partage da nga dimbali nit koo xamante ni sànq rek maa ngi doon waxtaan ak kenn et xaw naa yéex tuuti ndax dañoo amoon coupure de courant fii à notre niveau loolu moo tax connexion bi mënuñu woon accéder ci biir connexion bi waaye liñ ci xamante ni moom lañ ci jot a jël comme information nekk na information yoo xamante ni vraiment daf ñuy gën a joxaat benn mooy chaque webinaire rek da ngay gis ni benn formation la boo xamante ni nit ki da koy amaat parce que jàng du jeex te saa boo dégloo rek di nga dégg benn forme
wala benn joxin boo xamante ni mosuñu la ko woon jox kon loolu mooy wane ni kii gën a topp kii topp li nga xamante ni moom mooy webinaire yi moom aussi dafay jël valeur bu baax a baax a baax parce que nekkul dafay nekk investisseur kese mais à force mi nekk investisseur aussi noonu lay gën a niveau di jógee mu dem ba nekk ay niveau expert parce que boo xoolee ci back office yi am na ci lenn lu am solo su fekkee yaa ngi may dégg ngeen def ma si allo. waaw ñu ngi lay dégg bu baax grand base ñu ngi lay dégg bu baax. voilà dama gis partage bi su fekkee gis ngeen seetlu ngeen back office yi da ngay gis ni dafa am ay niveau dafa am voilà niveau xam naa dafa jum ci partenaire partagé mën na après ko kii wala ma dindi ko voilà. même back office yi aussi boo gisee si back office yi da ngay gis ni niveau yi dafay évoluer niveau yi ni muy évoluer noonu lay wane nit ki aussi mu ngi évoluer ci investissement am parce que investissement aussi dafay tolloo ak gis-gisu nit ki lépp foofu la déparé lépp côté li ñuy wax mindset foofu la déparé lépp mindset la déparé léegi mindset am ni muy investir di topp webinaire yi da ngay gis ni mindset bi aussi dafay gën a yéeg xam-xam bi di gën a yéeg di gën a yokku muy gën a dem di gën a jël valeur aussi loolu da koy may moom mu mën a am li ñuy wax la gestion du temps par l'information parce que si information biñ koy jox si lay sukkandiku ba di jël li nga xamante ni mooy les énergies positives maanaam di yokkute bi nga xamante ni moom mooy ñëw ci moom ba muy loolu da koy jural ay performance ci wàllu nekkinam ak ci wàllu definam voilà yemul ci investissement kese mais ëpp na loolu en fait du ci xaalis kese mais xaalis dafay ànd ak ay valeur parce que xaalis noble la ku xëy da ngay ut xaalis léegi da ngay gis ni nit ki mindset am nu muy gën a jógee connaissance am di gën a jóg comportement am yi di commencer di améliorer wu mu gën a nekk beneen la meilleure version de lui-même maanaam muy gën a nekk ku gën ki mu nekkoon démb te loolu aussi lu am solo la kon da ngay gis kon ñaar day dal di taxaw bi ëpp doole mooy boobu mooy bi nga xam te ne day def nit ki mu yéegal ko bi si topp mooy leneen li nga xam te ni moom la ciy am voilà muy investissement bi en matière d' investissement nag dafa am lu ci am kenn du xaar pour jekku kenn du jekku àdduna bii kenn du jekku dara positionnement moo am li ñuy wax positionnement peut-être présenté na la projet bi déglu nga projet bi nekk goo expert pour dem di ko waxi keneen te li gën a garaaw sax mooy loolu mooy dem di ko waxi keneen parce que ki nga koy waxi yow da nga koy sax ëpp information moom da la ciy génne faf parce que moom ci débat yi mu nekk ci débat yooyu lay yóbbu da la ciy génne bu un expert taxawee mu def présentation projet bu baax bu pare demal nga xool noo def nga positionné wu positionnement moo am mais xaar jekku amul loolu ça n'existe pas kenn du jekku léegi soo positionné woo léegi da ngay chercher non seulement nga respecter tempérament boobu mais ngay xool nan ban possibilité ngay defaat encore pour mën a yokkat say wàllu investissement ci côté boobu loolu mooy évolution sax quoi mooy évolution parce que tant que yaa ngi déglu tant que yaa ngi am ay solution tant que yaa ngi am ay xalaat yu bees tant que yaa ngi am ay xam-xam yu bees tant que yaa ngi am ay connaissances yu bees nga mën a partager projet bi parce que li tax yenn saa yi du jàll mooy problème de partage la yenn saa yi ki koy joxe day yàkkamti parce que construction la partage construction la tabax bu yàkkamti amul tabax da nga koy teg ci anam yu mucc ay dafa am façon bu ñuy partager doomu aadama te kiy partage moom na xam ni société lay nekk di tabax parce que ñiy jokk ci moom yëpp loolu société la loolu la ñuy wooyee l'industrie du 21e siècle kon donc dafa ànd ak benn patience benn connaissance ak benn patience moom mooy jox nit ki la philosophie de partager ak nan la koy joxee ban énergie la koy joxee pour bañ a guddal trop damay yawale ko foofu di leen wax de en tout cas li nga xamante ni moom mooy comparaison yi ci ñi nga xamante ni ñooy naatangoo MLC da ngay gis ni mooy nekk Abot ak Descom ñoom ñaar ñooy naataangoom parce que même bu def comparaison da ngay gis ni buy comparé da ngay gis ni ñaar ñooñu lay defal comparaison te ñaar ñooñu ñëpp ñu ngi dugg bourse kon moom vision day sori parce que moom day gis ni moom it dafa dugg bourse te d' après CEO bi li nga xamante ni moom la présenté keroog da ngay gis ni c' est un projet qui est très ambitieux projet bu am ambition bu mag a mag la voilà bañ a guddal nag parce que mën na bàyyi ñeneen ñi aussi ñu participer waaw di leen jaajëfal ñoom ñëpp di la wax ne xam naa ñëw ci sëñ Fallou jàngat français tuuti mu jox ma ci waaw di jaajëfal Almatar merci jërëjëf. macha allah jërëjëf merci beaucoup suñu leader Abbas aussi macha allah ci partage bu am solo boobu noonu donc ni ñu koy faral di waxee donc buy wax moom doo bëgg mu noppi. voilà donc gisoo kii sax maa ngi xool ci commentaire yi Modou Mokhtar Kébé wala Modou nee na al Mokhtar
grand bass lu mu doon wax fan yi ne woon pour ñu fàttali ko voilà donc xam naa pour présentation présentielle la incha allah voilà donc dina wax ngeen fàttali ko incha allah mi ngi lay dégg voilà macha allah merci beaucoup suñu grand bass jërëjëf ci kàddu yi am na solo partage bi am na solo dégg ngeen ni mu leen ko waxee bien sûr mooy jekk amul positionné wu moo am voilà donc nit ki day teel a positionné wu donc léegi xool naka lay def ba yokk li nga xam te ne tey moom mooy ay investissement voilà donc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax amul leen luñ ciy tegaat di jaajëfal ñi nga xam ne intervenir nañ aussi ak ñëpp ñi nga xam te ne tey ñoom ñoo posé ay questions donc bëgguñ leen gën a teelu yàgg balaa moo gën a guddi voilà ñu arrêté foofu li nga xam te ne moom mooy webinaire di leen jaajëfal voilà donc jërëjëf suñu grand bass jërëjëf suñu fàllu ci intervention bi jërëjëf aussi soxna Madeleine ci laaj bu am solo boobu noonu di leen jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu li nga xam te ni moom mooy présentation bi waaw di leen wax bàyyi leen ko xel bu baax a baax dee leen gën a aussi partager ngir que nit ñi aussi di mën a ñëw parce que léeg-léeg présentation bi mooy gën a am na ñoo xam ne mooy gën a leer ci ñoom mooy gën a gaaw a dugg ci ñoom aussi parce que day ànd ak pratique li ñuy wax dañ la koy wan pour mu gën a baax incha allah xam naa dinañ ko partager aussi après ci chaîne bi bu ko defee ñi ko bëgg a toppaat parce que back office bi dafa am solo donc naka ngeen koy jëfandikoo naka ngeen di trouver information yi donc mooy li nga xam ne moom lañ doon jàllale tey donc ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax incha allah di leen jox rendez-vous ba dimanche ak jàmm.